salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di ñaanal yàlla itam ñu ngi sàkku ci képp kenn ci yéen rek ñaanal réew mi ñaanal jullit yi ñaanal doomi aadama yi ñaan yàlla saxal jàmm ci àdduna bi jaay rasulullah ndax kat nit lu mën di am bu amul jàmm jëfandikoo ko ci tey ak bakkanam mën na jafe réew mi toll na foo xamante ni képp kuy ñaan la ngay ñaan boole ci jàmm mucc ak muccle bi jaay rasulullah ci kaw loolu tey ñu dikk ak yéen ci benn faayida boo xamante ni li ko tax a jóg rek mooy ñaan yàlla muccal la ci lépp luy lore bu ñu waxee lor nag fu mu mën a jóge bari na mën na jóge ci doomu aadama mën na jóge ci ludul doomu aadama ci mindeef mën na jóge itam ci jëf bu mën di doon moo xam ay moo xam balaa moo xam fitna lépp loo xamante ni rek dafay lore yàlla mën na la ci muccal booy faral di def lii nit nag buy ñaan mucc na ko ñaanal boppam waaye na ko ñaanal ñoñam na ko ñaanal ay dëkkandaaleem na ko ñaanal itam ay mbokkam ci wàllu wu ne moo xam mbokki daara moo xam mbokki pas-pas moo xam mbokki réew moo xam mbokki dëkk ndax ay famille tàkke du fa yam lor tamit famille jóge du fa yam ngir yàlla muccal la ci loolu lii bokk na ci li nga mën a jëfandikoo ci wàllu wird nag lañ koy def képp koo xamante ni yàlla mën loo na la ko dee ko faral di def ñetti yoon lañ koy def da ngay tàmbali rek def yaa allah 21 fois isa zulzilati bam jeex moom it 21 suuratu lahab moom it 21 mooy tabat yada bu 21 yi jeexee nga tàmbali waat yaa allah 22 isa zulzilati ilax 22 suuratu lahab 22 bu lim yooyu jeexee nga tàmbali waat yaa allahu 23 isa zulzilati ila axiri 23 tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maalahu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahab wa amraatuhu hamalatul xatabi fi jiidiha hablum min masad moom it 23 daal di ñaan yàlla muccal sa njaboot muccal say mbokk muccal réew mi lii daal buñ mënee di bëri luñ koy def nañ koy def ñaan ci yàlla mucc yàlla na yàlla muccal réew mi yàlla na yàlla muccal Afrique yàlla na yàlla muccal àdduna bi yëpp di jaay rasulullah mën na ko sañ na ko yàlla na ñu ko yàlla defal asalaamualeykum wa rahmatullah